yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info te ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bi di Buzz Actu 221 moom Adama Fall daal dinay addu jëme ci li nga xam ni moo di situation politique ci mim réew di Sénégal rawat na jakartamaan yi nga xam ni booba ba léegi mer ba fut lañ daal di amee ba tax na sax ñuy wër di taal ak di talaanu ci leen li nga xam ni dañ ko gisee ci mim réew di Sénégal daal di am rawat na ci tund Ndakaar bi ba fa Kaolack ak fépp ci nga xam ni gis nañ ko ci leen ci département yi waaye nag lu waral lu ni mel du leen daal ne xamle état bu Sénégal gi fi nekk jamono ji nekk ci opposition bi ñoo jàngaloon seen ndaw yi lii di gatsa xam ni lépp loo def lu nekk soo meree da nga war a génn taal daal di wane sa bopp ci loolee nag moo tax jamono gu ñu toll nii état bi li nga xam ni moom la jàngaloon ay ndawam loolee la ndawam di tare ci ñoom ba tax na mu nekk mbir bi nga xam ni war nañ cee tirer leçon bu baax a baax waaye nag ci loole mu nekk acte yi nga xam ni luñ fi gis rek loolee moom lañ daal di tari woon te amaana ñoo daan taxaw di wax naan di Sénégal gile état bi fi nekkoon di état wu président Macky Sall gis nañ taxawaay bi nga xamee am na ko waaye tamit accident yi nga xam ne am na ko ba daan sax sàkku mais boobee ministre bi fi nekkoon ci wàllum dem beeg dikk bi dafa daal di war a démissionner mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di yéeme la ba tax na moom mi la di Adama Fall addu ci jamono gu ñu toll nii nañu bàyyi xel ni état nekkul benn yoon ay fo te képp ko jàppee foo ku nekk yaa ngi nax sa bopp waaye kii di Ousmane Sonko ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye président ak ñu mu des ñëpp mën nañ ne xam nañ tey jile état du ay foo du ay wax kese ndax état dafa am li nga xam ni moo di réalité te daanaka gis nañ tey ji réalité yi nga xam ni moo fi daal di am ba tax na mu nekk acte yi nga xam ni moom Adama Fall daal di amul lu mu waxul waaye ca loolee daal di xamle décret bi nga xam ni moo daal di nommé ki nga xam moo di Samba Ndiaye te président de la république daal di jël boobale décret dafa mel ni dañaa attaqué décret boobu ci ginnaaw bi nga xamee moom la ndaw yi daal di def ngir kat xam ne kii da doon nekk ki nga xam ne kii saaga leader bu Pastef la kon nag amul benn yoon ñu daal koy fal waaye ca loolee dañuy gis ni boobu ba léegi moom Samba Ndiaye installé guñ ko benn yoon ngir kat mu daal jël ay fonction mu nekk mbir bi nga xam ni kon daanaka lan moo tax ñu daal di xeet président de la république dogal bi nga xam ni jël na ko mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di yéeme la daanaka kon Adama Fall bu ñu dégloo ak waxam dafa mel ni daf daal di xamle kon Pastef les patriotes mën nañ ne toujours ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ñoom ñooy diriger boobu le gouvernement mu nekk acte bi nga xam ni warul am benn yoon ndax kat lu war a am ba am du lenn dul fexee taxawaay bi mat sëkk rawatina décret bi nga xam président moo ko daal def ngir kat nommé kenn ci ñi nga xam ne doomu réew mi lañ ko ci mel ni Samba Ndiaye ñu daal koy jox postam ci li mu gën a gaaw mu dem intégré daal di mën a wéyal liggéey bi nga xam ni kii di président am na ci moom confiance ba tax na mu daal koy fal waaye nag moom Adama Fall daal di xamle lu ci mënta am ba am état bi fi nekkoon ak état bi dafa uute bu baax a baax loolu nag mu nekk ay actes yi nga xam ni moom Adama Fall daal di mer ba fut la amee waaye tamit indi jàngat bi nga xam ni saa su ne ñoom fu ñu taxawoon démb ak barki démb fu la ñuy taxaw ba tey mooy dañaa war def réforme jëmale ko ci bépp secteur boo jël ci mim réew di Sénégal ndax kat Sénégal dafa war a nekk Sénégal bi nga xam ni dafa war a leer naññ rawat na jubal jubante bi nga xam ni saa su ne dañuy gisee nguur gi yees gi fii di fi daal di woote kon nag war naa commencé ca ñoom ndax kat yet bi nga xam ni lañ daan bëggoon dóor Macky Sall président bi fi woon daanaka yet boobu moo tourné di dal seen kaw mu saf sàpp te ñoom mënuñu ci dara mu nekk acte yi nga xam ni daanaka moom chroniqueur bile wala kat moom homme politicien bile bokkoon ci APR de Benno Bokk Yaakaar daanaka amul lu mu bàyyilul état bu yees bi la rawat na nguuru kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te ki nga xam moo di premier ministre bi la di Ousmane Sonko mu nekk ak ki nga xam ni lu daal di yéeme la waaye nag dinañu xool baax a baax coow bi nga xam dafa daal di dox ci Jakarta maan yi ak ki nga xam moo di nguur gi la naka lay mujjee ci loolu sax mën nañ ne bëri na ay points yi nga xam ni daal dinañ koy yokkaat yëkkati bu baax a baax ci loolu sax état daal di xamle nañ def ak jàppandal bu baax a baax jëmee ko ci lépp ñu yombal ko ngir kat Jakarta maan yi ci li mu gën a gaaw ñu mën a am këyit ak yi nga xam ni ci ay jumtukaay yooyu lañ daal di war a mën a am soxla ko bu baax a baax bu leen di fàttee abonné aimer partager commentaire like ndax kat sa lu fi information xibaar ñu ne kii di salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh